bëgg sa réew mooy wane ko bëgg sa réew mooy bañ a ger ay attekatam bañ a lekk alali geretam bañ a njuuj njaaj ay woteem bëgg sa réew mooy it di xëy waxtu di wàcc waxtu di liggéey te doo tappale di bokk ci ñuy wote di weg ay raayam di setal deram di sellal ay mbeddam di fay say galak di weeje ñiy sàcc ak a yëkkataan di sàmm alalam te yemale di téye alalam tëdde ca njaaxaanaay di ko bañ a saax-saaxe bëgg sa réew kon mooy faj ay doomam bëgg sa réew kon mooy sàmm ab deram bëgg sa réew kon mooy aar alalam bëgg sa réew kon mooy it teeru ak màggalam bis bu mu moomee boppam bëgg sa réew mooy di ko wane. macha allah macha allah vraie leçon de professeur la bu jëm ci toute personne qui se dit patriote. waaw def naa li daal mooy wax ji mooy lan mooy sam réew ak lan nga ko war a delloo li ñu war a bàyyi xel ñun ñëpp mooy képp kuy sénégalais buy wax ci beneen doomu sénégalais na jàpp ne wax ji gën a rafet la war a wax ci moom ndax boppam lay wax li yàq nag réew mi mooy wax ju bon ak wax ju ñaaw jëf ju bon jëf ju ñaaw noonu da ngaa bëgg Sénégal ba pare deram bi foo toll di ko yàq deru Sénégal nag mooy am jikko yoo xam ne rafetul yàq deru Sénégal nag mooy tooñ yoonu Sénégal yàq deru Sénégal mooy foo tukkee boo ne sa jëmm taxawee ñu ne cam defar deru Sénégal nag mooy nekk bitim réew am fa taxawaay boo xam ne fu ñu la gisee naw Sénégal te loolu defe naa ne mooy bëgg sa réew kon bëgg sa réew daal mooy jàpp ne sam réew aw yaram la ni nga bañee jël paaka di ko dagg ni nga bañee jël poson di ko naan bu ko def ci mbedd yi bu ko def feneen donc loolu mooy li am solo. macha allah kontaan nañ bu baax a baax professeur di kontaan si ni nga partagé xam-xam bi la yàlla may nga yëwoon ci lool nag bu la woowee téléphone nga jël laajte dañuy werante ay jeunes du ñee li ñuy waxtaan dama lay woo téléphone heure bu ne nga am habilité ñëw ba si locaux yi Taflabel sagal ñu kontaan nañ bu baax yàlla na yàlla sàmm la yeggale na ni ñu yoon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam merci beaucoup jërëjëf wax la bu gàtt waaye ci xol la jógee jërëjëf di baalu ñëpp àq nag. macha allah.